بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين mbokk yi jàkkaarloo seen chaîne YouTube Leral Plus TV ñi ngi amati mbégte ngir jàkkaarloo ak yéen tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen émission bu bees bii di xam sa diine di émission bu ngeen di am chaque vendredi insha allah taala ci Leral Plus TV muy émission boo xam ne dafay ñëw ngir tontu seeni laaj yi leen jaaxal ci wàllu diine ngeen yónnee nañ ko ci suñu numéro WhatsApp 76 575 78 56 ñu amal ci ay gëstu insha allah ci alquran ak ci hadis ak ci téere fiq yi nga xam ne ñaar yooyu la boole ngir gindi nit ñi luñ ci xamul insha allah ñu laaj ji ko ñëw indil leen ko ajjuma bu jot lay am bu ngeen yónnee seeni laaj rek insha allah danañ ko noté ngir dajaleel leen ko vendredi bu nekk ñu ñëw ci ak yéen tey nag ñi ngi ànd ci caméra bi Mouhamad Niang Thiel di ziar ñëpp di tàttagal ñëpp fu ngeen ñu mën di seetaane ci goxu àdduna ñu ñëw ak yéen ci laaj yi ñu fi ñëwal tey donte bëriwul muy suñu première émission laaj bi njëkk bi day laaj ci wàllu lu aju ci wàllu laab nag buñ ko waxee bokk na ca la nga xam ne mooy tax sangu farata war bokk na ci tax sangu farata war muy wàllu mbërëk boo ko xamul mooy règle deret bi nga xam ne jigéen ñi dañ koy gis weer wu nekk wolof di ko wax baax ba léegi deret boobu nag dana bokk ci li nga xam ne mandargay majeur la ñu xam ne kii majeur la bokk na ci liy waral sangu farata ba léegi janaaba ca ñaari xaaj ya ni ki noonu tamit ak yeneen yi ca topp ak deretu wasin léegi deretu mbërëg nag moo ñu yitteel tey mbokk mi dafay laaj mu ne moom day gis deretu mbërëg waaye bu ko gisee ay 3 jours 4 jours yooyu affaire bi day arrêté bu arrêté ba mu sangu commencé julli wala sax léeg-léeg mu jot a seq ak borom këram ba mu yàgg affaire bi ñëwaat léegi mu ne nag seq boobu mu seqoon borom këram wala julli googu mu julli woon ndax dana ci ami daan waa wala déet ak naka lay def mbërëg dafa séddalikoo ñetti xaaj bu njëkk bi mooy ki nga xam ne da koy soog a commencé gis nga xam ne moom mi ngi koy soog a commencé gis di soog a majeur kooku la ëpp ci lañ koy gis warul passé 15 jours bu matee 15 jours rek day arrêté ndax amagul lan aada ki nga xam ne yàgg na koo gis nag kooku day am lu ñuy tuddee aada maanaam baax habitude ba nga xam ne moom la tàmm di gis mbërëg moom par exemple weer bu nekk 3 jours mooy aada tàggale na ay weer yu bëri 3 jours du ko passé wala tegale na ay weer yu bëri 4 jours du ko passé wala 5 jours waaye daal nombre de jours ba nga xam ne ci la ko miin a gis loolu la ñuy tuddee aada léegi nag moom bu fekkee dafa am aaday ñetti fan ci misaal léegi mu gis ko benn jour wala ñaari fan affaire bi arrêté su boobaa day sangu commencé julli waaye bu sangoo commencé julli wala mu seq ak borom këram def yi ñu ko tere woon yépp ndax tere nañ ko mu julli tere nañ ko mu woor julli yi du ko fay waaye koor gi da koy fay tere nañ ko mu seq ak borom këram tere nañ borom këram yi mu bànneexu ca moom la commencé ca jumbax ba ca oom yi ca suufu sëy yooyu yëpp su boobaa dañ ko koy daganalal bu fekkee mbërëg mi arrêté bu fekkee arrêté na nag mu commencé def yooyu yëpp affaire bi dellu siwaat su boobaa day arrêté waat la mu doon def jàppal ne lii ci mbërëg mee la bokkoon mu boole ko ci ba ñetti fan yi mat bu ñetti fan yi matee affaire bi continue day jàppaat xaaraat ñetti fan ci biir ñetti fan yi saa bu ci arrêté day jàpp day sangu commencé julli waaye bu fekkee dem na ba ñetti fan yi jeex te arrêté wul day sangu tamit commencé julli def yi ñu ko tere woon xam ne aadaam moo yokk léegi waaye lii nii nekkatul mbërëg waaye deretu jorngel la deretu jorngel mooy mbërëg boo xam ne dem na ba arrêté mais am na beneen deret bu fi nekk boo xam ne feebar lañ koy tuddee kon kooku loolu mooy àtte kon soxna si daal li ñu lay wax mooy bu la loolu dara tey na nga arrêté waat julli arrêté waat seq ak sa borom kër bàyyi ba baa muy jeex bu fekkee dem nga ba ci sa aada mu mat affaire bi continue xaaral ñetti fan ci biir ñetti fan yi bu arrêté nga sangu jàpp commencé julli bu fekkee arrêté wul nga xaar ba ñetti fan yi mat bu arrêté nga sangu jàpp commencé julli bu fekkee arrêté wul
tamit nga sangu commencé julli xam ne sa aada moo yokk. léeg-léeg nag dañ koy jàngalee ci ne dangay yokk bu baax muy mat 15 jours déedéet bu fekkee sa aada 6 jours la woon boo yokkee ñetti fan kon léegi sa aada 9 jours la bu fekkee sa aada 12 jours la woon boo yokkee ñetti fan léegi sa aada 15 jours lay doon. bu fekkee sa aada 14 jours la woon doo yokk ñetti fan mais benn fan ngay yokk. bu fekkee sa aada 13 jours la woon doo yokk ñetti fan mais ñaari fan ngay yokk. dañ ne la li ngay yokk bu fekkee dafa nar a dépassé 15 jours su boobaa bul yokkati ñetti fan loolu lañ la wax. waaye bu fekkee sa aada ñetti fan la woon boo yokkee ñetti fan muy 6 jours jeex na bu arrêté da ngay sangu bu arrêté wul da ngay sangu continuer. kon noonu lañ koy jàngalee li ma la wax nii nag boo demee ci téere bu ñuy wax Fawaakihu Dawaani di Sharh Risaala ba fa muy waxee wàllu mbërëk da nga ko fa gis mu leeral ko foofu naññi comme niñ ko waxee nii. waaw kon suñuy maraaja ci tontu boobu ñu ngi ko sukkandiku ci Laxdari ci yaxu Risaala ak ci Sharh Fawaakihu Dawaani pour ñi nga xam ne ay gëstukat lañ. kon laaj bu njëkk bi leer na sa seq boobu nga seqoon ak sa borom kër ak julli yi nga defoon nag doo ci am benn daan. ñaareel bi mooy kii nee na dafay laaj dafa dégg ñuy wax ne julli bii de baax na ku koy def bu fekkee danga kàbbar nga tari Fatiha al Ixlaas 11 fois ci rakka bu njëkk bi. rakka bu ñaareel bi nga tari Fatiha al Ixlaas 21 fois. rakka bu ñetteel bi nga tari Ixlaas ak Fatiha al Ixlaas Fatiha ngay njëkk a tari Ixlaas 31 fois. rakka bu mujj bi nga tari Fatiha al Ixlaas 41 fois. mooy dafa dégg ñu ne julli gu baax la baax na nga di ko def léegi nag muy laaj ndax mën nga koo def ci julli farata waaw wala déet. julli googu julli naafila lañ ci jublu donte sax boo ko jullee julli farata yi tamit baax na waaye comme dafa am loo ci jublu mooy fajug aajo wala yu mel noonu su boobaa naafila lay doon ndax julli farata moom du nekk lu dul ngir yàlla moo tax kon nga def ko ci naafila moo gën mais julli farata moom taril Fatiha ak saar wala aaya boo mokkal nga julli ko ba pare yàlla rek tax loo ciy teg ci naafila nag nga soog ko cee teg macha allah naafila bu baax la ndax lixlaas moom bëri na ay ngëneel lool ndax ñetti lixlaas yoo jàng rek remplacé na kaamil ñetti lixlaas yoo jàng remplacé na kaamil moo tax ñu koy jàngal ñu koy ñaanal néew yi muy lu am solo ndax yàlla ma wax ci alquraan yi wa nunazzilu min alquraan ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa xasaara. li tax ñuy ñaanalee néew alquran wala ñu koy jàngal kaamil mooy yàlla moo wax ci alquran ne dañoo wàcc alquran mu nekk loo xam ne day faj mu nekk shifa di faj nekk tamit yërmande ci ñi nga xam ne dañoo gëm ñi gëm nag ñi dee ak ñi dund ñëpp ñoo ci bokk yam su boobaa kon moo tax ku dee ñu yaakaar yërmande yàlla gi nekk ci alquran te yàlla waxal ko boppam ñu ko koy ñaanale kon du bidaa waaye loo xam ne alquran saxal na ko la. beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan gi nga xam ne mooy gën a gaaw a nangu ci ñaan yi mooy ñaan gi nga xam ne danga ko ñaanal sa mbokk fekk ma koy ñaan nekku ki dee kay moo gën a fàddu ñëpp moom moo fi gën a nekk ñàkk a nekk ñëpp kon loo ko ñaanal rek ci alquran day nangu kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. beneen laaj bi kii nee na day gis ci dëkku àll yi bu ñuy dénkaane ay xar wala yu mel noonu ak jur kay dénkaane daf naan ka muy dénk bu juree benn maa ko moom mu juraat ma moom waaye bu jureete ñetteel na nga soog a moom muy njëriñu dénkaane ba mu ne nag déggoon nañu naan jëflante ci loo xam ne ñëwagul ak jëflante ci loo xam ne ñëwagul dafa xaraam. waaw kooku bu fekkee ci njaay comme ni ko jàngee ci baabul bu yoon ci Laxdari ci Risaala daf ne xar mi wala nag wala bëy bi wala giléem gi ngay jaay mën yu ba nga xam ne moo nekk ci ndiggam nga ne yow da ngaa am xar bu jigéen kaay sama xar bu góor bi tëbul la ma jaay la mën yu bi kooku dafa xaraam ndax xamoo ndax dana jur wala la muy jur dana baax wala du baax wala déet kon aj ci lu ñëwagul la. wala ki nga xam ne day napp jën ne tey de fas yéene naa napp nangam ci ay jën kaa ñu waxaale ma jaay la nangam ca loola kooku tamit dafa xaraam parce que ñëwagul waaye bu fekkee ci wàllu dénkaane la ak yooyu su boobaa ci lu ñu suñuy gëstu may insha allahu taala dara nekku ci ndax nekkul ñoo xam ne dañuy jaayante ndax daf na ko kaay ma dénk la léegi bu ma la dénkee nii ak nii lay demee ñu d'accord ci su boobaa loola dara nekku ci ndax nekkul ci wàllu jaayante ak sax mën nañ nag wéyal gëstu yi yaatal débat bi ku nekk indi ci lim ci xam ci ay gëstoo. laaj bi mujj bi mooy kii nee na day laajte ba xam mbugalum bàmmeel
sax na ci alquran ak ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw wala déet. waaw mbugalum bàmmeel alquran saxal na ko ci ay aaya yu bari suñuy gëstu may nañu ci ñuy egg ci am fukki aaya ak ñaar yoo xam ne saxal na ko waaye comme waxtu bi du ko may dañ ciy jukki lenn ci ay aaya rek. waaw bokk na ci annaaru yu'raduuna alayha ghuduwwan wa 'ashiyyan wa yawma taqumu saa'atu adxilu aala firawna ashadda al-'azaab ci alquran yàlla di wax ne ñoom waa firawna yi dañ leen yàlla daf leen di gaaral ci safara suba ak ngoon. waaw suba ak ngoon da leen gaaral ci safara kon fi mu nekk nii suba ak ngoon ñu ngi leen di gaaral ci safara mu tekki nag wa yawma taqumu saa'atu bés penc taxawee ñu ne leen adxilu aala firawna ashadda al-'azaab ñu ne malaaka yi dugal leen waa kër firawna yi ca mbugal ma gën a tar. kon liñ doon yendu xëy ak a yendu ak a gontu ci safara loolu ca barzax la woon. bu yemal xiyaama nag mbugal ma leen doon xaar soog a ñëw kon loolu kon day wane ne mbugalum bàmmeel am na muy beneen bi mooy ci suuratu Nuux nu mu ko waxee ci ughriqu fa udxilu naara yonent yàlla nag ba mu wootee ba sonn wuy ko ci ay at yu bari ci wuuteeg mufassiriin yi ak borom xam-xam yi ñu ne junni la ñu ne matul junni woote ba waaye lu mu ci mën di am daal woote na lu yàgg kenn wuyu ko yàlla digal ko nag mu daal di yett gaal ngir dugal ca ñi ko gëmoon ak bépp xeet mu dugal ci góor ak jigéen ngir àdduna mën a sosuwaat ndax yàlla dafa nam mën tukkal àdduna ci li gën a wér. am ñu ne nag àdduna boobu tukkiwul woon waaye ñoom ca place bañ nekkoon rek fa la mbënd mi yemoon kon mu dugg ca gaal ga yàlla daal di ne suuf génneel li nga am ci ndox asamaan tawal li nga am ci ndox mu daal di koy alakee ñooñu léegi nag yàlla daal di ughriqu fa udxilu naara léegi nag yàlla labal leen daal di leen di dugal safara mu fassiri ni daan ne ughriqu fa udxilu naaran ba mu leen labalee ci sens yi la leen dugal safara waaye du xaar keroog yawmal qiyaama ndax bu doon keroog yawmal qiyaama lay doon daf naan summa udxilu naaran ndax baatu faa buñ ko utiliser rek mooy ci sens yi lii moo ci topp. waaw bu ne woon summa kon mbugal mi day xaar bu keroog yawmal qiyaama waaye comme faa la utiliser kon ci jamono bañ leen labalee rek ci lañ leen dugal safara ci sens yi kon instant bi ñu ngi leen mbugal seeni bàmmeel selon aaya bi ni mu ko waxee. kon mbugalum bàmmeel bu ñu sukkandikoo ci ñaari aaya yooyu lu ama am la loo xam ne lu alquran saxal la buñ ko toppoon ci aaya yi des tamit hakaza noonu lay demee ba ci sax waa xawmu Luut fa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa wa amtarnaa 'alayhim hijaaratan min sijjiil manduudin musawwamatan 'inda rabbika wa maa hiya mina az-zaalimiina bi ba'iid noonu la ko waxee ci alquran. nee na gannaaw ba yàlla wëlbatee suuf si la féete woon kaw féete suuf la féete woon suuf féete kaw yàlla dafa tawal ci ñoom ay xeer. waaw wa amtarnaa 'alayhim hijaaratan min sijjiil manduudin musawwamatan xeer yooyu mu tawal ci seen kaw mooy seen mbugalu bàmmeel ndax gannaaw ba mu wëlbatee suuf si ñoom dee nañ ba pare ci la soog a taw xeer yi seen kaw muy seen mbugal. bu dee ci xadis nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na romb ñaari bàmmeel daal di taxaw daal di ñaar ñi nekk ci bàmmeel yi dañu leen di mbugal mel ni dañ koo laaj bu tax ñu leen di mbugal mu daal ne kenn ki da daan rambaaj di jaxase ay nit. rambaaj nag buñ ko waxee mooy jaxase ay nit wala koo xam ne lu mu xam nettali ko du denc secret wala koo xam ne buy nettali dana ca yokk lu ca bokkul yooyu yëpp danay firi rambaaj. boo demee ci Fathu Rahimu Rahman sharh laamiyatul wardi mooy i'tazil firee na ko noonu. nee na daal kenn ki da daan rambaaj kenn ki moom da daan def bu tuuree ndox ba pare du bàyyi ba saw mi jeex waaye day wiccax noonu rek génn saw mi tuuruwaat ci tubéy yi mu dem jàppee ko jullee ko moo tax yàlla di ko mbugal. mu samp ñaari bant benn bant ci bàmmeel bu njëkk bi ak benn ci bàmmeel bu ñaareel bi nga xëy na yàlla oyofal seen mbugal. waaw kon loolu dalil la ci ne mbugalum bàmmeel lu am la loo xam ne jarta weddi la. kon loolu lañu amoon ci ay laaj yu ñu leen indil ci seen première émission xam sa diine di leen wax ngeen gën a envoyé seeni laaj ñu di leen ko tontul incha allah di leen jox dig daje incha allah dimanche ci émission firi gént bi dana dellu si dimanche incha allah ñu tontul leen seeni laaj wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.